salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 Pape Abou Cissé mën na dem ci English Premier League bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñetti club yi ci nekk foofu la ci Angleterre bëgg nañu ko Liverpool Arsenal ak Everton ñetti club yu mag lañu ci English Premier League bi bëgg nañu kii di Pape Abou Cissé kon mën na fa dem bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci mois de janvier bii nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam. kayiti xibaar fësal nañu ne Olympiakos match bi ñu doon joué ci Europa League bi seen diggante Fenerbahçe ñi nga xamante ñoo di scout ci Liverpool yi ñu ngi fa woon di ko bàyyi xel mooy ñooñu nga xam ne ñoom ñooy wàcc ci terrain bi di bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo joueurs yu baax yi ngir war ko mën a recommander club bi ngir ñu mën leen jënd voilà Pape Abou Cissé kon ñi nga xamante ni ñooy représenté Liverpool ñu leen di tuddee ay scout ñu ngi ko doon seetaan ci match bi nga xamante ni Olympiakos ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Fenerbahçe ñu ngi ko doon seetaan ngir bàyyi xel rek ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé Liverpool googule ak Arsenal ak Everton mooy ñetti club yi ko bëgg a signé moom kii di Pape Abou Cissé ci fàttali ni ki daaw rek able woon nañ ko foofu la ca Saint-Étienne mu def fa genn wàllu saison delluwaat fa li nga xamante ne mooy ci Olympiakos ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy ak Sadio Mané ñoom ñaar ñëpp bokkuñu ci li nga xamante ne mooy 30 joueurs yi nga xamante ne ay nominé lañu ci Ballon d'Or bii nga xamante ne war nañu koo joxe fileeki fan ci kanam. fanweeri joueurs yi nga xamante ne tànn nañu leen war ci tànn ñett wala ñi nga xamante ne ñoo war a génn ngir finaalu te kenn war a mën a gagné Ballon d'Or bi fanweeri joueurs yëpp kii di Sadio Mané bokkut ci Edouard Mendy bokkut ci Sadio Mané nag nekk koo xamante ni miinoon na lool li nga xamante ni mooy liste bi ndax mën nañu wax ne daanaka depuis 2016 li mu ko manqué bariwul moom kii di Sadio Mané xam ngeen ne daaw moom Ballon d'Or amul waaye su ko weesoo moom ñu at yële ci ginnaaw ñetti at yi ci gannaaw yëpp kii di Sadio Mané moom bokkoon na ci. ñu gis ne nag ren daal dina koy miss moom Sadio Mané te ñu gis joueurs yu bari yoo xamante ni xëy na Sadio Mané leen gën a baax saison fuuf te gisuñu leen te ñu gis leen ci liste bi ñu gis ay joueurs yoo xamante ne mën nañu wax ne ñaar ak ñetti match wala ñeent match képp la ñu joué ñu gis leen fii muy ay joueurs yoo xamante ni mën nañu wax ne ci Europe bi daanaka ci la ñu defee li nga xamante ni moo waral ba ñu war a mën a meek liste bi Sadio Mané nag niki daaw mu def saison bu rëy foofu nga xamante ne mooy Liverpool donte ne ñoom gañe wuñu waaye dugal na ay bii yu bari def na ay passes décisives te it ma joué na match yu ëpp yoo xamante ni xëy na ci la gënoon a ràññeeku waaye daal gis nañu daal zappé nañu ko moom bokkul ci li nga xamante ni mooy liste bile keneen koo xamante ni nag mooy jaaxal ñëpp mooy Edouard Mendy moom kenn mësul xalaat ne moom war na mën a manqué li nga xamante ne mooy liste bile ndax warul woon mën a gagné sax Ballon d'Or bi la ñuy wax waaye ñàkk bokk ci 30 joueurs yi nga xamante ne mérité nañu gagné Ballon d'Or kenn xalaatul woon ne Edouard Mendy moom dina ci ñàkk bokk. Edouard Mendy nekk na joueur boo xamante ni moom lañ tànn mu nekk meilleur gardien de l'UEFA maanaam UEFA di kuréel gi nga xamante ñoo ngànk football bi foofu la ci Europe ñoom xool nañu seet ba gis ne Edouard Mendy mooy gardien bi gën a xereñ ci saison bi ñu weesu ndax kat seetlu ngeen ne Ligue des Champions bi nga xamante ni weesu nañu ko Edouard Mendy mën nañu wax ne daanaka encaissé wu ci ay bii ndax ñetti match yu mujj yi daanaka ci lay sogal jël ay bii su ko mooy li ci des yëpp ay clean sheet la yoo xamante ni daf ko doon tegale UEFA nag ñoom xam nañu li nga xamante ne mooy li xel mën a nangu ba tax ñu tànn ko jox ko loolu trophée boobu waaye nag France Football ñoom gisewuñu foofu Edouard Mendy ba tey daaw xam ngeen ne moo gagné Ligue des Champions dégg nga naka noonu gagné li nga xamante ne moom la ñu tuddee Super Coupe d'Europe am lu toll ci 17 clean sheet ci 31 match yoo xamante ne joué na ko ci English Premier League bi kon amul sax ku def saison bu mel ni bu Edouard Mendy gars yi seenuñu ko sax waaye daal moom bi sappe nañu ko France Football nag ñoom ñoo def li ni mel. ndax kat ku ne xam na ne Ballon d'Or bi France Football ci seeni loxo la nekk maanaam ñoom sax ñooy ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu woowule kon ñoom dañoo xeeb ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy gisuñu daal li nga xamante ni mu ngi koy def saison bu rëy bi mu def daaw gagné Ligue des Champions gagné li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Europe dégg nga am lu toll ci 17 clean sheet ci 31 match ci English Premier League bi ci première saison ak Chelsea Football Club nekk meilleur gardien ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions bi ñu weesu meilleur gardien foofu la ci Europe loolu noonu yëpp ñoom dañ ci teg seen tànk boolewuñu ko sax ci liste bi te gis nañ fi ku ci mel ni ay Lautaro Martinez gis nañ fi ku ci mel ni ay Luis Suarez gis nañ fi ku mel ni Raheem Sterling ñoo xamante ni seen saison kenn mënu ko comparer ak bu Edouard Mendy seenuñu ko sax lii nag mooy loo xamante ne jaaxal na ñu bari voilà kon mbir mi mu ngi noonu Sadio Mané bokk ci Edouard Mendy bokk ci waaye nag bu Sadio Mané bi xëy na mën na bañ a metti lool waaye Edouard Mendy bi nga xamante ni moom gis nañu ne diggante daaw ak ren li mu fi def amul keneen koo ko fi def moom la ñu gis ne daal ab manquéem li nga xamante ne mooy liste bi daal mooy loo xamante ni même bu dul nit ñu ñuul ñi kese mais bari na tubaab sax yu mu jaaxal
ndax kenn xelaatul woon ne Edouard Mendy warul mën a gagné Ballon d'Or bi rawatina muy manqué li nga xamante ne mooy liste nominé yi nga xamante ne toll nañ ci fanweer kii di Edouard Mendy amul fa place loolu daal xel mënu koo nangu. ki nga xamante ni nag mooy Riyad Mahrez ak Algérie ñoom ñu ngi wéy di defi jaloore foofu nga xamante ni mooy ca lii di éliminatoire mondial 2022 yi xam ngeen ne Algérie nekk na équipe boo xam ne gëj nañ ñu koo dóor fanweeri match sa ngi ni ñu ngi koy football te kenn dóorul leen. xam nga ñu ngi fi doon wax Italie ci jamonoy Euro bi jaloor yi mu def Italie bu ñu xoolee moom joué na 37 match yoo xamante ne kenn gañewu ko moom mooy ki gën a guddale série boo xam ne daal dina koy def lu toll ci 37 match te ñàkku ci benn. Espagne mooy ci topp ak 35 match tolloog Brésil 35 match Argentine moom am na lu toll ci 31 match yoo xam te ne mos na koo joué te kenn dóoru ko woon. France ak Algérie ñoom ñaar ñoo tolloo jamono yi kenn ku nekk mos nga am série bu toll ci 30 match te kenn gañewu la. Algérie moom jamono yi mu ngi ci kawam mu ngi ci série bi nga xamante ne mu ngi ci 30 match tey jii la doon joué 30e match am boobule te kenn dóoru ko. mën nañu wax ne juróom-ñaari match moo dox digganteem ak Italie gi nga xamante ne moo nekk ci kaw. bu fekkante ne am na joué waat na juróom-ñaari match te kenn gañewu ko rek moom Algérie kon mën nañu wax ni ci àdduna bi mooy doon benn équipe boo xamante ni joué na lu ñu toll te kenn mësu koo dóor. voilà kon jamono yi am na fanweeri jongante ñoom Algérie te kenn dóorul leen ci match bi nga xamante ne mujj nañ ko joué tey jii seen diggante ak Niger la woon te ñu dóor ko dóor yu métti juróom-benn bal ci benn. ki nga xamante ni nag mooy Cristiano Ronaldo moom la ñu tànn joueur de mois de septembre foofu la ci English Premier League bi moom nag benn weer la fa defagum wala bokk ak ay fan nekk li nga xamante ne mooy joueur bi gën a ràññeeku ci weer bi nga xamante ne weesu nañu ko moom Cristiano Ronaldo foofu la ci English Premier League bi.